Madame le ministre Assome Aminata Diatta, candidate de la coalition Benno Bokk Yaakar au niveau de Keur Massar Nord. Tay ji ci suba dañu dégg sunu kujji gi nek ci Benno Bokk nek ci coalition yewi askan bi wo presse bi ni dañu gagné élection yi nga xamanteni mom lañu genn ñun nak bañu ko déggé dañ ci am ak njaaxlé motax ñu woté point de presse bi bien que sunu kilifa waxon nañu ni bayi len institution yi wax li nga xamanteni ñom moy résultat wayé biñu wowe presse bi daf doon pour léral li nga xamanteni xeyna wa Sénégal gep war nañ ko xam ñun dundu nañ ko ci élection yi ñu passé le ci gëna bari moy liñu sétlu ci bisu élection modi centre yi nga xamanteni moy centre Boun centre unité 14 centre unité 9 unité 10 bu ñukoy tuddé zone de recasement ak Massar Dié ñun ci bisu élection ya dañu ci sétlu won ay njumte yu grave yo xamanteni dafa xawona yaq élection njumte yoyu biñu ko sétlo dafa doonon ay bulletin yo xamanteni ñen ñi ay bulletin yo xamanteni ay bulletin yembal nord la won ñu indi ko tek ko ci place wu bulletin Assome Aminata Diatta fi ci commune sud sunu responsable yi ak sunu militant yi ñu ci bëri nga xamanteni lañ leen wonon ak xamika yeen leen wonon ci sunu bulletin gisunu ko jottu hésité won nañ pour mëna utiliser bulletin yoy comme niñ leen ko wané won ak seeni xamika benen ba ca dessat ñu jël ay bulletin département def ko ci sunu place ku xam ci élection yi ak campagne bi yépp sunu digënté ak ki nga xamanteni mom moy candidat département bi nimu suñu digënté bien que ñoo bokk coalition suñu digënté nimu ñagasé won ndax mom dañi won soutenir bi ñu jëlé ay bulletin am département tek ko ci suñu bulletin lu ci bari dañ leena waxon ni len département bi bokul ci ñun donc biko suñu militant gisé ñomit fekko bokkon na ci li nga xamanteni dañ ko doon moytu yenen ya ca dess modi biñu ñu